xool ko après ma jaajëf. Ah! Résistance au nom de la liberté. Drapeau bi yëkkatil drapeau. yee Baye Moussa activiste bu mag wax nga dëgg waaw naa ko jël yee naa ko jël jaajëf. oui fële si kaw xoolal nee na nga wàcc sa téléphone da leen salaamaaleykum Sénégal tey nag dama ñëw bëgg partager ak yéen li nga xamante ni moo xew buntu kër Ousmane Sonko gis ngeen li fi am ci nit gis ngeen tout le monde est là y a pas que waa Pastef y a pas que des jeunes inconscients y a pas que ñi nga xamante ni en fait Ousmane Sonko kese moo leen tax a jóg tey c'est le Sénégal qui est là c'est le Sénégal qui est là au nom de la liberté xale yi ñuy rey neexuñu tey police bi je pense que wala gendarmerie war nañu am ay jumtuwaay yoo xamante ni dinañ mën a tas manifestants yi sans pour autant dugal le jël ay bal di rey suñu ay doom du dëgg du yoon te tey ki nga xamante ni nee nga yow sa yoon nekkul ci xeex mi bu dee borom doole nga tey sa xaalis du safe parce que sa liggéey du dox te doo am foo ko dépensé tey dañoo war a yëkkatee ndoo xàccandoo non à la violence mais oui à la démocratie oui à la liberté Ousmane Sonko bu nekkee tey moo def nañ ko bàyyi mu dem wuy ji ci li ko yoon may mais ñu bañ a buntu xataa sénégalais yi man loolu laa gëm tey jaajëf on est là au nom de la liberté tey bu ñu naree dee ñu xam ne dañoo rey ci li nga xamante ne tey moom nañ gëm parce que tey kenn bëggul ñëw di dee tey bi may génn sama kër ñëwuma pour gaañu ñëwuma pour wanewu ñëwuma pour dee damaa ñëw pour interpeller les sénégalais ñu xam ni fii dëkk bi ñu ñoo ko moom di ñaan le président di ko wax ni tey moom mooy bàyyu askan wi waaye na xam ni ay doomam ñu ngi dee le président xam ni tey deret tuuru na waaye ci nguuram la tuuroo ñu ni neen la ñun on n'est pas des noms de la république waaye duñu nangu tey suñu dignité ñu koy bafoué. non ma ñëw xaaral ma taxaw gars yi maa ngi ñëw waaw. du yoon.
jeunes inconscients comme ni ñu koy waxee tey fii kenn teyewu fi xeer tey kenn teyewu fi arme tey nit ñi dañoo ñëw parce que lii mooy démocratie ni benn partie population bi gëmee nguur gi noonu la beneen partie population bi nekkee apolitique noonu la beneen partie population bi gëmee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko kon dañoo war a respecter loolu buñ ko respecté wul Sénégal jàmm nañ ko xamee mais tey les jeunes ne vont pas se laisser faire tey normal que l'armée soit là pour protéger les biens parce que mbir mi dafa rax te aujourd'hui je tenais à signaler qu'il n'y a pas de terroristes les terroristes ne nous ont pas infiltrés loolu ku ko wax da nga bëgg opinion bi yónnee la armée française ndax xam nañ tubaab yi ni ñuy sensible ci question terroriste tey bu ñu armée bi tiiree ay doomu Sénégal lañ ko tiiree tey jàmm ji ki nga xamante ne moo yor njiitu réew mi moo ko war a mën a ubbi ndax diis baaxul ku diis di nga diik mënoo am 58% de la population ñu voté la ba pare nga ne sénégalais dañ laa bañ non doxalin bi moo ñu neexul sama drapeau laa yor te armé wu ma saagaw ma j'ai reçu des menaces mais tey dama ñëw war leen ni faalew ma ñi may menacé yéen rek lay xaar man mënu leen maa xoxotal jigéen bu jug ngeen jiit ko lu bon jiit ko caga wala ngeen tuumaal ko mais musuma ci wax lu nekk dégg naa ko musuma ci wax waaye Sénégal ñoo ko moom suñu ay doom ñoo ko moom aujourd'hui on ne doit pas seulement changer parce que ñun bu ñu nekkee xale gis nañ fi ay injustice tey ñu màgg mbir mi changé wul tey bu ñu juguti li nga xamante ne moo ñu naqari dans 30 ans nos enfants kenn duñu respecté duñu naw kenn duñu naw nañ bàyyi nit ñi am seen liberté d'expression Assane Diouf na génn parce que jàpp nañ ko te saagaw man tey wooteew ma violence damaa woote jàmm ak salaam au nom des morts tey damaa woote parce que maa ngi liggéey ci presse ñu ngi bafoué liberté de la presse du yoon man du ma journaliste je suis une animatrice télé kon je peux me permettre aujourd'hui de dire ce que je pense librement man lépp lu ma ñàkk te ñàkk ba Serigne Touba faalew ma ko bu leen neexee lépp ngeen tey ko mais vive le Sénégal te xale tey duñu baax le 8 mars actuellement je rappelle que ñu ngi nekk kër Ousmane Sonko di ko xaar man bokkuma Pastef kon bu ñu wax ni man dama ñëw di politique loolu bu ñu ko waxee ñu ngi tuutal nit ñi nga xamante ni tey Ousmane Sonko moo leen tax a jug nañ bàyyi di minimiser Ousmane Sonko parce que tey moo nekk chef opposition ñu bëgg ko wala ñu bañ ko man xaw ma ko te musuma bokk Pastef mais c'est pour vous dire que du waa Pastef tey ñoo woote man maa toog ak sama waa kër kenn pour naqaru li nga xamante ne yàgg naa ko xeex yàgg nañ xeex problème littoral bi yàgg nañ xeex li nga xamante ni mooy mënd bi te dañoo yàgg woote pour l'emploi des jeunes kon tey loolu yëpp laa boole ñëw jël su ko fii Ousmane Sonko moo nekk déclencheur bi bu ñu foog ni sénégalais dañuy nelaw saa su ne ñu ne yaa ngi xeex ak sénégalais yi yaa ngi xeex ak jeunes yi faalewuñ leen te wan nañ ni jeunes yi nelawuñu te jeunes yi jug nañu au nom de la liberté au nom de la paix may ñaaw lu xale bi ñu rey tey lii dafa ñaaw ndax ñun benn lañu di jaajëfal ñëpp di woo jigéen ñi ne leen ñëw leen indi ndox di woo ñoom Korka ñu ngi ñii ko te Ousmane Sonko ñëw leen indi ndox ngeen daal di koy séddale pacifiquement ñu jox ko homme de tenue yi ñu jox ko population bi
c'est ça le Sénégal bu dee nee ngeen ni da ngeen gëm ni Ousmane Sonko moo tooñ d'accord na dem wuyu ji waaye wuyu yoon boo xamante ni dafa tëddee njaaxaanaay ñu bàyyi di xoxotal nit ñi encore une fois avant-hier ba tey j'ai reçu des menaces ñu may xoxotal waaye dama bëgg ngeen xam ni man damaa suur démb tay soog a ñëw tey damaa suur démb tay soog a ñëw démb laa bëggoon annoncé que dañ maa doon menacé ma bàyyi mu jàll waaye tey il est temps de le dire dara ngeen ma mënalul dara lu dul yàlla ragaluma ko dara ngeen ma mënalul te tey képp koo xamante ni dee na te nguur gi la dee tey képp ku traitam tuuru te nguur gi la dee te lu dul yàlla nen waaw tey population bi dafa ñëw wàcc wane dooleem force reste à la loi ñu ngi koy dégg waaye ici képp benn force moo am muy le peuple sénégalais benn doole moo am muy le peuple sénégalais benn doole la am muy le peuple sénégalais et aujourd'hui le peuple est là. Jaajëf. Vive le Sénégal. Guy Marius Sagna waruñu ko bàyyi. TV dañ leen di jàppale waaw Walf dañ leen di jaajëfal ba pare xale yi bañ a sànni xeer parce que loolu buntu la pour rey ñu nañ ñu au nom de la liberté. citoyen la kenn waru ko kon sama gaay ci kanam tey ku nopp ci complice même tey bu nekkee da nga far ak ñeneen ñi tey war ngaa mën a jug jooy te ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen di rey tey nous disons non au pillage waaye nag déglu leen li nga xamante ne moo discours bi gis nga ay du yem ci nopp borom waaw kon wasalaam sama gaay ba ci kanam. Et bonne fête à toutes les femmes. Bonne fête à toutes les femmes.